asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar wéy leen di toppal 94 Walf Sénégal jaajëf ñu ngi leen di nuyu voilà ñu ñëw ci RFM wala TFM wala RFM rek voilà comme personnel bi moom dañ koy wàññi yaakaar naa ni de leen naan lët xam daa yàggul xam nga Ousmane Sonko moom yéex nañ koo tànn voilà du dara nag li tax mooy dafa am ay télé yoo xam ne nii daanaka mën naa ne voilà ay publicité ñoo ngi fay dem te publicité yooyu noonu wax dëgg yàlla amul njariñ réew mi voilà comme publicité yooyu tamit ñooy fay voilà te publicité yooyu noonu amul benn rendement pour Sénégal loolu nag ñu gis ni voilà yenn télé yi bu ñu demee ba xam ne amatul xaalis c'est normal ñu wàññi personnel bi parce que boo wàññi personnel pour da nga dem ba maanaam pour nga fay dootul yomb voilà xam nga am réew bu lépp jaaree ci yoon rek lépp tegu ci yoon rek daanaka mën naa ni kenn du sonn waaye ñii léegi problème bi mooy xam nga ñu baree bari dañ daan jiiñ maanaam chefu télévision yi naan wala ñoom xam nga daanaka mën naa ne li ñuy def ak li ñuy wane bokkul voilà loolu nag bu leen koy jiiñ mën nañ ko weddi mais jamono tey jii yay na leen ndax xam nga tey jii mosoo gis benn yoon ñu ni RFM kay jël la daan def waaye wàññi déedéet bañ nañ ko ba am na ñoo xam dañ daan wax naan RFM moom du la ameel benn dërëm chaque weer wu dee wu nekk da lay fay tey nag ñu dem ba am problème mu payoor wala payoor yi ba tardé bokk voilà payoor yi dañoo tardé wala dañoo am problème mu payoor ban naan dañuy wàññi personnel bi kan loolu yaa quelque chose kan Sénégal daf cee bari loo xam ne nii dafa jaarul woon ci yoon loolay dëgg voilà surtout nag côté presse bii bari na ci ñoo xam ne wax dëgg fa yàlla moom vraiment moo tax man daan naa wax ne kan mooy journaliste fii ana ñan la ñuy jéem journaliste ana ñi nga xam ne ñoom ñoo yor ay entreprise yoo xam ne entreprise presse bu wér bu leer mooy liggéey normal di fay ay employé normal duggul ci kenn li nga xam ne moom mooy itteem li nga xam ne moom la jàng ci ay xam-xamam loolu kese lay wane du am benn problème duggul ci nguur duggul ci état mais lépp lu mu gis rek na ko topp ba mu jeex bind ko na mu amee wax ma loolu laa doon laaj mais ba tey ba fii mii am ma ci tontu voilà kon Macky fi nekkoon voilà Macky Sall xëy na comme ni ko gars yi waxee rek Sénégalais yi wala comme niñ ko njortee comme niñ ko yaakaare rek voilà lëkkaloo ay yenn organe de presse yi voilà di def lu ko neex di def ay sale boulot voilà ñu leen di defal ay à la une ñuy fay xam nga ñii nag ñoo soxlawul à la une voilà soxlawul kenn ku leen promouvoir voilà bu dee Ousmane Sonko gouvernement rek soxlawul benn télé wala benn dégg naa am na ñoo xam ñu ngi naan voilà dañoo bëgg ñu leen di neexal ñii soxlawul ku leen neexal parce que liggéeyee leen tax a jóg te liggéey bi dafa ànd ak jubal boo dee jub di jubal soxlawoo dara voilà bu fekkee da ngaa jël nguur teg ko ci sa ginnaaw soxlawoo daray nguur voilà lu dul Sénégal développé defaru kooku munoo wax a wax ba defal ko ay promouvoir ba mu gis ko munoo koo neexal ba mu gis ko ñoom soxlawul ku leen neexal ak ku leen bàyyi leen yemale kon xam leen loolu bu baax a baax voilà Babacar Fall dégg nañ ko muy ñaxtu da nga gën a ñaxtu ndax loolu xamoo ko